yo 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 yo. It's Jay Life Music. Yai boy na kin ker ki sono na se ke buyen bu amul ranka ranka ranka. Ya mamu sal di ma doli te musuru le ba jo. Ola gi ranka bi sapat mane man nyom le fokal. Mane ranka bi sapat le wata. Ba dai ma so ha ba aku so la to ge na sa tika tika ne. Mane aku bi dapat. Ola ham na ko. Ham na lu bis bi mi ne ko lu ne so se ne ko je so bo ma man na ma fi mo. Ham na le mo. Ham na se mo le ne ka ti. Ki la li la ni na ka le ma. Ki li an ga ne ma. Ki li an wi nge ma. Ya hanala furitam yangi over quality furit yangi over bad modon nan ataya amu bari wadi ga diga noise dig ñu gañ yang ñoo yengel way su la nexe yengel cos tay campé bi no diga diga campé baangi jax jax bo xamne ni boy campé baangi jax comme kenté aku mbohay no way diga diga président pa furmus no moy waja mané la gis ga demba ci koñ gi fi la fi har di ciekes di daga nanka kom combination ni Tupac ak Mrs Bouquet bo dugal loxo ci poste comme Modou Touro dabo la la expliquer ni bo bari holal door ñu 10 grand mala expliquer sin mu ne ñun holal dina len geejju sukur wuli ci passi warda bari go warga bo bari tegal ñu ci mu ne ñu dina len sabari bluetooth speaker toj len koñ bi kan moy pa furmus koku dem di waji koku mbiram demut fen tisatam sa da nga gis ko sol tisatam koku amele bulut koku du dara man duma ko jox man suma carte man yow koku amel ma fi tudala ci 50 bulut ma mom dañ fay be outball johnson mu neka mu insist life ne suma baha duma ko fay moy kan man na jox koku suma carte ko dafa mu fu neson bi fen yobu wuñu fen no yow fu mu neka ni yaangi topa soxol yow waxi añan nga neka di wax ni añan no yow way añan ku yobu rew mi kanam nga ma wax añan no yow fu mu neka ni yaang ma saf comme jeeg bu goor ci sa wax yow waaw yow yaangi topa soxol yow fu mu neka ni ha yang ma saf comme djeg bu djihal djeg bu ngir une fois yo sa djeg bu rang nga yow amu lolo wax day def rasta yu sew yu comme pupidix yow koku dina blackmail boy yow koku dafa meuna yumune son bi gis nga ñun
gaay mu len to baalis bi gis nga ñun fu mu nekkal ni den niin be mu holal be sunlight bi jelo sangalu ta because pas fur mus mo ñu diw dama wa ay wahi li fi ni pas mus fan la toj wax ma fan la toj way holal campé bi rek tay ñu ngi gaaw comme ci na pass koku dafa toj dara koku dama ko deega ñu sax ba na fu mu nekkal ya nga toba sool way suma tempo mu ngi jog de su yaage rek mana yo su joge dara du xew lomi tous tas comme lomi deug la lu ma la wax de lomi salim deug la man la su joge tous tas comme salim lomi dara du xew la ya nga mi yo dara du xew la ma yalla subscribe to our YouTube channel be pare rahasi doli ngatono di notification botin tantamatikali sama tantamatikali de I love you.